الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سيد سعيد ما لي نيو وات بن نيون دي نيو وامينا تي في اك ني لين دي سيتان ييب سيني اوديتور سيني اوديتريس اك سيني تريسبكتاتور اك سيني تريسبكتاتريس فني مانا نك سي ادنا بي ريك نيوم ييب ني لين دي زياره دي لين واتي سين واتي واي دي نيو ديريكتومون مباشره سي جمعيه بيغا خامني موم لا نيو تخاوال فتبارك الله سي لو تول ني داو بومو نيو سي رين ñu tollu ci walu élargir ko ak walu massifier ko ba taxna ñu ci jokko wasail yépp jokko kay yi ngir talibé yépp mën ko jot ak fuñ fi mëna nek laaj nga ma lu am solo muy jamiyé bi nga xamné mom lañu taxawal lan moy sabab bi sababu taxawal jamiyé bi dañu gis né jamono ji mi ngi dox te boy dox jamono di dox da nga wara andak na jamono di doxé lolu moy tolok la waxi waje borom xam xam ba waxu na dur ma ad dahri kayfa ma dara yow wural andak jamono rek ni jamono di doxé fa tabarakallah lolu sunu mamu leer ba cheikh ahmadou bamba khadim al mustafa waxon ci isharam ba tabarakallah ne ni'mar rijalu lahum majalu nilu wanalu waqt al anai suko defé nak fa tabarakallah comme nilu wanalu waqt al anai la ñun ñogi exsi ci waqt al anai deug deug nak ci jamono ji moy waxtu wo xamné ñi daan joxe ño wër di laaj ñi japp seeni sas di xaj kenn demotul fenn ba waaj lolu mom jamono jojju liñu tollu motax buñ ci accé nak nit ñi war nañu sét liñ am ñu topoto ko taxawuko ñun ci biir ishara bobu lay liñ gisé né war na ci kër gi nga xamné moy hadra lew nañu seen hadrat abdullah wiya ñu taxawal fi jam'iyya bo xamné dina takke talibé yi ak fuñ mëna nek ci adina bi ñu def li nga xamne mom la borom hadra bi waxon muy maulana cheikh khalifa haji mohammed ibn hajjat allah bamuy wo talibe mi daf leena wo won ci ñak ak ñukki ak ñukki ñukki mune fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum likay tafuzu bi naylil fath fi alhin dalen man khalifa de werante wulen amna dara lo xamne man ko jele ci sama sang ba sayyid ahmed tidiane moy indi min alshaykhiyya waye ku ci bëgg mos nak la yalla waxon ci aljanam jena ko ci beug mos defal nonu man khalifa ko beug mos ci lima yalla jox defal nonu ñu ne ko lu yalla waxon mu ne yalla def ne won inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna su ko defé nak kon comme yalla anfus ak amwal la wax manit sumay ñew ci wote yalla ba sama turando jotté won ko julit ñi ci lol lay sof sama wote bi wax lolu moy andi len amwal yenet ak anfus moy fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum devisu jamiyya bi lolou la suko defé nak li kay tafuzu bi nil fath fi alhin gis nañ la suñ kër serigne gele buñ ci bëggé jariñu faawu ñu def ci dara te kon nak ku bëgg ci dara ji dara faawu nga def ci dara ji dara ku jariñu ku deful ci dara ji dara do am ci dara ji dara ñun nak ñu bëggone am ci dara ji dara motax ñu jaaré ko ci mbokk talibé yépp ne len ñew len ñu taxaw suñu kër serigne ta amal fi lepp lo xamne lu fi wara am la projet yu bari nak lañu naal talal ci loxo talibé yépp bul ma wax nak na ma ngi bokk kurel sangam dedet jamiyé bi leel buñu waxé tour wi ak wax lutax ñu tuddé ko non da nga xamné yow mi bokk ci kurel sangam lolu empêché wu la pour nga bokk ci jamiyé bi bokk ak say bokki talibé yi bokk ak yeneen kurel yi pour ñeen dajé ci genn kurel go xamni yeen ñepp yena ci bokk di yëkëtëndo bokk ci di tégando lolu moy sababu jamiyya bi inshallah ci gatt bu teunk bu gatt na lolu mo sabab ki gi gis nañ na kër gi fa tabarakallah mi ngi am mustaqbal ndax amon na ci jamono man koy wax legi bokki talibey nako ñun fi lu ñu fekk rek ci ziyara yo xamne bobu bu ñuy bash ay banti mangi lañ dan bashé ak ay lampe yu doy war jamono ci ñuy gor gorlu di gor gorlu ba fa tabarakallah dem ci tibiya ñu ci nek ci mbedd mu khatma bam yag suñu jambar gi ñoo aménager ñu territoire bu yatt bi maulana cheikh hadji ibrahim yalla na yalla fay ko yew and ak khalifa yako jitu won ak samp yeñ samp dama ci baña retenir mo di ñu jural yeneen detail way dama bëgg rek wax ni fofu la ñu joggé won ñun mu sori lool dox bobu ndaw ñi ginnaw gi ñu tagal wagar lool ci jamono jamiyatu khiyaru nas jamiyatu shabab jamiyatu ilmi wal amal and ak wa dairu shabab khiyaru nas ñu taxaw taxaway ba legi nak dem na ba ñoña tay fa tabarakallah ag ci maqama magat ñeneen ñi mag
motax ñu sampal leen jamee bi pour talibé nak fuñu mëna nek ci goor jigen mag ak ndaw ñu wara mëna ñew ñu bokku liggéey bi nga xamné fa tabarakallah suñu duggé ci détail yi touti dina la wax naka lañ koy liggéeyé ak naka lañ koy défé pour solom upp fi inshallah dina la waxit lenn ci réalisation jamee bobu ngir ñu xamné liggéey ko taxaju ci katunu yalla inshallah sidi saïd machallah saïd li waral tour wi ñu tuddé jamee bi d'abord ni mu tuddu sax moy jamiyatu khiyarun nas lan moy sababu jamiyatu khiyarun nas ñu tuddé ko lolu dafa amone ci jamono sa papa may netti mune mok ñom sidi arabiy ak sidi mohammed jainaba yalla yalla do li len leer ñom mom sidi mohammed jainaba ak mbokk yu bax yam ko bokkaloon suñu mam alhaji si ak ñeneen ño xamne nekkon nañu ci ndaw yi kër gi ñu dal leen fi tuddé suñu baye mu job france ñu xey rek yalla xir leen ci nañu taxawal daaira ñu jël li jowa bokk sen ben bajjen bu tuddu roqé cham fa tabarakallah de nekkon di talib mam khalifa muqaddama la won mom lañ defon sen jigen ni ak jigen ñamu andalon ñu bari lañ mënuma leena lim waye ma tuddu ko mu yobale len ñu ñew ci kanamu morana cheikh khalifa hajj mohammed ñew nako ñun de dañu xalaatoon sampu ben daaira ndax dimbalé ko kër gi bobu daaira day doga xew danaka jige ko ci sunu mbokk wa tiwawon ci seyde abubakar si ci daairatu kiram xamna ñu influencer wu won ci touru daaira ba ñew andi daaira ba fa tabarakallah biñ ñewé wax ko mam khalifa radiyallahu anhu mu ne len roy lu bax dara neeku ca rawati na roy li nga wara roy nak ne len dina len jox tour wi nga xamne moy khiyarun nas moy le peuple élite wala tanef yo xamne dal ñi ngi len tanne jele len ci bir nit ñi mu def nak iqtibas ki tour wi ci ay gi nga xamne yalla ng koy wax moy khay kuntum khayra ummatin أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ديفيز بوبلي جيل ايتيكيت لنكو مي جمعيه مي خيار الناس بوبلي فتبارك الله دائره خيار الناس نيو بامو ياغ تا جامونو مي دوخ دي غورغورلو دي ليغي با نيوني سيني دوم اك سيني سات نيم توديون خيار الناس ماغ نيوميت خي داجالو وات تا 1988 ñewat ci taw mu tedd ba sayyid hajjadullah al ibn fa tabarakallah ñew ci mom nako ñun dañu bëgg ñu nit taxawal daaira comme niko suñu bayyi ak suñu ñu jitu won suñu mag ña taxawale won fa tabarakallah comme biko bayam di samp mi ngi fi won mu ne len kon yeen tuddé na len shabab khiyarun nas xol nga ba légui waccul tour wi ne len yeen yene shabab ba rek khiyarun nas ba le sama bayyi waxon yeen yene shabab bi fa tabarakallah shabab khiyarun nas réaliser na lu bari ba jurna dawa iri yu bari bari yo xamni tay ñi ngi fi di liggey liggey bu am solo bi le ci bir daaira bobu nak ak ci bir dawa ir yoyu le ci lañu taxawal nak ben kurel ki seen bir bo xamni gis nañ na daaira tasarona ñu taxawal kurel gu len takke waye del war nak demb muy jamiyatu khiyarun nas lutax jamiyya nak moy association moy mbolo mi waye turo mo changer wul moy khiyarun nas bi mam khalifa waxon lañ ca djublu won nak moy barké ba ca waxon borom waxon ñu mën ko ca dabu fa tabarakallah ndax kaddo mu sel gogou ndax ku nek amna lo wax di kilifa ci sa kër waye ma fatali rek profito nak buñ bëggé kër ga dem faaw ñu delu wat ci tour yoya ndax da fay and ak barké yoyele fa tabarakallah lolu motax ñu tuddé ko khiyarun nas dolu ci jamiyya moy association tabarakallah ngir tak ci nak mbolo momu nga xamné mom moy sabab bi nga lacc ci tënk bu gatt gatt hadefu li nga xamé ni mom moy jamaa yi waye tamit nga waxal ni li nga xamé ni tabarakallah non la tuddu te moy jamaa yi tu khiyarun nas ak nga xamé ni fa ngeen ko jëlé waye dañuy daw lu bari rek di la laaj tamit képp ko xamé ni bëgg na ci bokk dafa am ay charte wala fan lay jaar ba mëna bokk lolou tamit ñu ngoy laaj sëriñ wa koy ma del war ginnaw sax tuuti bala ma ñew ci ku ci bëgg adéré ma fatali na jamaa bi dal bokku na ci bëgg bëggam yi moy innovation ak rénovation lolou bokk na ci seni but manam bessel ak yessel bessel boko déggé rek moy amna lu amone ñu bëgg ko ñu yessel boko déggé moy amna lu amone ta rap ñu bëgg ko yessel waye bessel nak boko déggé moy amna luñ bëgg taxawal lo xamné amul won fa tabarakallah lolou mom moy sen devise fa tabarakallah bokk na ci li bokk rapone tañ war ko yessel ci ñi seen modi
barab yi nga xamne mag ñi bayyi won nañ ko fi fa tabarakallahu bokku na ci zawiye bi bokku na ci sen hedef inshallah commencé nañ dariyah bi ak dariyah bi jamee bi dina yëkëti walam def ko ci ndax bokku na ci ay projet waye bokku na ci itam yi rapone dañ war ko taxawalat defarat ko machallah moy walu yo keur mam khalifa gi fa tabarakallah inshallah dinañ ci ut ndimbal ndimbal limbalante ci ak ñi ko yalla def ci seen loxo ba yeesalat ko bu mu depo wat ak jamono lol bokku na ci li nga xamne jamci bi bokku na ci hadafam waye nak besal bi bokku na ci amal lo xamne amul won ta wara am bokku na ci ñu wara yeesal tamit tam amone ta melni jamono dako rappal moy taxawal daara imam khalifa radiyallahu anhu gi nga xamne tasaru na ci bir daara yi legi ndax daara yi nga deg ci ñesen ak yi ci biti ñesen dañ genné ci ñesen yoy yep ci daara imam khalifa ji nekkon di daara imam alajabdullah daara yoy ñom ñoo fi joggé waye nak jëmmi daara joju jamono yobbu nako bëgg nañu bokk na ci liñ bëgg taxawalat mom jamee bi ci bir hadaf yi inshallah lolu sax yaatal nañ ko ba mu yobale école bo xamné école arab la lolu mësta am ci bëssal gi la bokk bokku na ci lim wara def mom jamciya bi taxawal bibliothèque bo xamne maktab la téré khalifa yépp ngi ci biir ak téré imam alajabdullah sen njabot yi ak téré africain yak adina bi ñi bin ci l'islam bi yépp bo ñew fekk ko fi bokku na ci liñ fi wara taxawal musée bo xamne sen maktutat yi sen tarikat yi ñi fi bayyi yi ci nit ñi mara barkelo yépp bo ñew fekk ko fa bokku na ci ñi fi bëgga taxawal moy ay médiathèque yo xamne jamono ko laaj ay xaral la yu bess bokku na ci ñi fi wara taxawal imprimerie fi ñi moolé téré mak ñi ak diko fi véhiculer bokku na ci fa tabarakallah yuñ ci wara taxawal ba ci radio division télévision nga xamné sax tabarakallah bo ñëwé fekk ko fi bokku na ci ñu fi wara taxawal té war ko bëssal moy ay résidence yo xamné dañ ci dalal gan ñi wara joggé ci ñëpp fa tabarakallah lolu ci tënk bu gatt yu yëpp bokku na ci ak ay mustashfa ay hôpital yo xamné war nañ fess fajo ta askan wi soxla nako ak yenen ay centre de recherche yo xamné fa tabarakallah jamee bi amna objectif pour taxawal ko lolu lepp bokku na ci hadafi jamee bi ñu ngi ci tambali bi nak ndax complexe culturel bi nga xamne mo doon bu mam khalifa bi radiyallahu anhu tan dipe ko darul miraya ñu ngi ci démarche yi jamee bi commencé nako yëkëti na ci alalam def ko ci complicité cheikh mohammed alhadj ibrahim bi nga xamne moy gay nak hadra bi di général bi waye nak ak rakam ju tedd ci cheikh mohammed alhadi bi nga xamne ku tuddu njang ak véhiculer message l'islam xel daj ko ci sen complicité ak ki ndigalu khalifa bek porte parole ak ñiñ andal ak imam sayyid mohammed al-arabi ñom ñep rek fa tabarakallah takato nañu pour réalisation bi nga xamne mom wara am ci initiative jamiyatu khiyaru nas bi nga xamne bokku na ci ni mi initier la ca top it fa tabarakallah lu bari la waye nako talibey deg mu dess nak li nga ma laaj moy ku ci bëgg bokk amna charte charte yi nak danaka bari wul charte bi xawtuti ben charte la moy ñew bokku ci tay cotiser rek outal nañ ko carte de membre bo xamne kep ku ci bëgg adhérer ci goor ak jigen mak ak ndaw 5000 francs ngay jënde carte de membre ba wër wudé nga joxé 1000 francs gis nga 5000 francs yi boudé dafa dis ci yow ba mëno ko joxé xolal noko mëna joxé nga joxé koko donté 500 francs nga ci duggal ci biir carte de membre bi par wër tay cotiser 1000 francs par mois lool boudé sa doolé agna ci li boko mënul sax bu la nexé bayil 5000 francs bi yow jëndal carte de membre jëndal commencer cotisation mois rek yow ñëwul dugg rek heure bo mëna joxé carte de membre nga joxé ko lool inshallah moy li nga xamne mom lañ ko chartal benen bi ci top ubil nañ ko ay groupe whatsapp yo xamne kep ku ci bok bo duggé bo joxé sa numéro inshallah ci fi ng koy sétané sax fofu bo fa commenté tay talib khalifa te bëgg bok ak ñun liggéey bi ñu wax bo fa bindé sa numéro te yor numéro whatsapp dañu la duggal ci biir whatsapp yi nga and ak gis nak cotisation yi ni mi doxé lepp ci biir tabarakallah ni mi doxé heure bo cotisé ci wër da nga gis sa tourna fang ci biir groupe whatsapp yoy lé ma sha Allah muy groupe whatsapp yo xamne ubbi nañ ko bari na ci lol xamna ci régie inshallah sen complicité dañu gis groupe whatsapp yi benen bi ci top dañu gis sax numéro bi nga xamne fofu lañuy def contribution bi suñu ben talibé bu tuddu Alsan Thiam di mbokum talibé ni ñun nek di trésorier bu ICAD université koko moy suñu trésorier ci suñu njital kilifa cheikh mahamoudou fatah ibn al hadj ahmadou nias mi nga xamne mom moy njital jamiyya bi fa tabarakallah di président bi waye ñun ñi di secrétaire général bi ak ñi ci andal ci complicité ci walu organigramme bi yépp ñu bari lañu ma sha Allah ñu melni ñom Alhadj Abdoulaye Diouf ñu melni suñu jigen soxna Fanta mu Seydi Bachir ak ñeneen ak ñeneen ño xamne fa tabarakallah suma tuddé goor tuddé jigen rek yu bari ñi ci dess ñu bari lañ membre yu bari ño ci nek adhérer ci li nga xamne mom moy jamiyya bu am solo bobu le kon nak fa tabarakallah def na mbokk yi deg nañ ko deg nañu ku bëgg contribuer noy def
waye itam fa tabarakallah ma xamal len déjà ni jamiya bi commencé na réaliser projet nga xamne mi ngi koy xalat dina ñew rek ci kanam tout ci ziar bi inshallah ay fauteuil yu rafet yo xamne da ngeen jakarlok mom ci podium bi ñu def ko ci montant 2 millions jamiya bi ñom ñoko réaliser inshallah bokku na ci itam daru ji nga xamne moy daru miraya tabarakallah jamiya bi lamb na ci pocham commencé 500 000 francs te day def chaque 2 mois yu ne mu yëkëti 500 000 def ko ci bir ci bir li nga xamne moy dara jojulé kon nak na ñëpp bayyi xel ne loolu lañuy tambalé waye nak bëgg nañ ko massivement massifier ko mbolem kuy talibé khalifa ñess ñeu bokku ci ndax dañuy wax ne rek jamiya bu doon 1000 personnes rek ño ci adhéré ku ne respecté 1000 francs par mois rek loolu 1 million rek la par wër wu nek te 1 million bu dajé ci at mi 12 millions la kon loolu dara rek ñi xam dara fa ma baluko nak bu demone ba mat 10000 membres nga xamne bari wut gen walu wara ci talibé yi buñ ko déggé ku ci ne ko ne fasiyene ci dugal sa ñaari témèr buñ atteindre 10000 membres wër wu dé rek ñu am 10 millions bo xamne buñ ko téggé fi at mi day nek 120 millions 120 millions projet boko yobbu yaakar na boko fi yobbu waté danaka inauguré ko di waji wacc di waji jot kon nak na talibé yépp yegna ñi sen dal li fi war lu bari la wayé nak ñew tabarakallah ñuy way rek nga na way yi neexna ñuy waré rek nga na waré ti wi neexna lool doyul ci ab talibé rek talibé dal faaw li khalifa waxon nga def ko te moy lamb sa poche contribuer joxe hadiyé ji baxna lool ci façon bi ngi koy joxé wayé dé ci bolé bu dugg dugg nak ci li nga xamné mom moy système yiñ tek fa tabarakallah nga xamné buñ ko dajalé bu deureum féké deureum rek lenen féké lenen rek mu mat lenen waxna len ko légui ci bi réalisation bi nga xamné moy fauteuil yoyu fa tabarakallah ak lenen li ci top ñu war ko def ak yenen ñi def lool nak liko def rek moy 1000 francs fekk 1000 francs ñew ba loolu mat ay millions bañ def ko ci liggéey bi te inshallah war nañu def yenen liggéey lool dal ñing ci wo talibé yépp talibé mam khalifa goor jigen mak ak ndaw bu ne mak la bokuma ci magat mi yo lañu gëna soxla ndax magatam khalifa nga kon yow continue nga joxe ci bu ne xalé la motax bokuma ci xalé yi ñotax ñu def ko fa tabarakallah ndax ndaw bu commencé gul di joxe ci wërsegam bu magge du ko joxe kon nak na ñepp bayyi xel keni nak li fa tabarakallah membre yi commencé nañ ko ci complicité wu Amina TV inshallah ci bir chaîne YouTube bi mi daw ak etc boy commentaire ñi ngi ñaan yalla ñi ngi lay ñaan yow talibé bi nga xamné boko go fa tabarakallah boko deglo mu convaincre la bindal sa numéro téléphone ak sa numéro WhatsApp bi nga am wala bu amul WhatsApp sax bind ko ñu jël ko contacter la inshallah wax la fi ngay jaaralé sa contribution par wèr su ko défé yeen ñep ngeen ñoo bok ci liggéey bi loolu ci dëng bu gatt Hadji Mam Saïd lool moy li nga xamné moy jamiya bi inshallah waaw limay taggo rek moy gërëm la benen yoon Sidi Saïd ci défar gi way gërëm wa Amina TV masha Allah ci véhiculé message bi di wax nak talibé yi dal nañ bayyi xel rek na jamono yi jëf la du jamono yi wax jamiya ba tabarakallah même whatsapp bi deg nga groupe bi way do groupe bu ñuy waxe xamna dana jaaxal nit ñi nak ubu groupe whatsapp te kenn du ci wax groupe jëf la ku way lo way lañuy jëf nak ma nga fa na fang kenn du ko jiex bo amé loy laaj ca bobu inshallah fofa inshallah dana am administrateur boko laaj mu tontu la ci gën nga rafeti tontine loolu la ci fatali rek na ben charte bobu rek mo ci am kenn du ci wax groupe la bo xamne jëf rek la buñ amé message bu concerne jamiya bi rek lako administrateur yi duggal ñu lire ko su ko défé jëfé la nga xamné mom la jamiya ba wax lool rek moñu li nga xamné mom lañ ci tagato di len jaajeufal di len ci xaar di wax né képp ko xamné bëgg nga ci bokk rek inshallah bo liré ki bi mu intéressé la duggal sa numéro téléphone dina am kulo o jokk ak yow wax la ni mi démé inshallah wax la numéro ba nga xamné mom lañu duggal xaaliss bi tam tam wax né Alsane Thiam ko amé di suñu mbokk fotanké ba fa tabarakallah ak ñim ko bokkal diko seytu ñep ci trésorier fa tabarakallah non lay démé wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah serigne bi jeri jef ñu ngi contane kep ko xamni yaa ñu sétane émission bi di wa kër mam amina di gërëm fa tabarakallah ñi nga xamni ño nek ci walu caméra yi bobu kër caméra ak fa tabarakallah ak cheikh ahmed gueye lu ci leer ci yalla lu ci lu nem ci sun gata xam xam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Daira Aminatu Yena di bezen Wapumam Aminam Moya yu Halifanya Adi tab Sheikhu